Marième Sall ak Ndiaga Thiam lan lañ bokkoo mënuñoo gisante Oumou Khayri ak Makhoudia nan lañ nar a mujjee jenn bataal ëmbam bi ban boucan la nar a indiwaat ci famille bi salaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jàmm ci Buzz 7 Media. Marième Sall ak Ndiaga Thiam lan moo tax mënuñoo gisante seetaan ngeen épisode 1 ba épisode 30 tey heure bu ñu bëggee gisante mu échec lan moo waral loolu dañoo bokk wala seen gisante da du yomb wala dafa am lu waral ñu bañ a gisante ñenn ñi commentaire yi nag nee nañ ñoo bokk ñi ne moo ko jur ñi ne jarbaatam la ñi ne am na luñ seq loolu nag neexut a weddi ndax heure bu ñu bëggee gisante mu échec gis ngeen keroog dem na ba biir këram di jëli Nogay mais fekk ko fa te bu ko fa fekkoon tamit xam nga ne dina gën a metti Nogay tamit lan moo tax mu dem ak Ndiaga Thiam moom tamit bu ñëwee nar lay réagir na gisante ba foofu lay dooree moo koy foofu lañ fay bàyyi question rek Oumou Khayri ak Makhoudia nan lañ nar a mujjee parce que gis ngeen Oumou Khayri keroog boobu Makhoudia tegee loxo dafa mel ni dafa am lu mu yëg bu mel ni commencé na koo bëgg mais xamu ko Makhoudia tamit même chose ba mu jaral ko ba mu dem dal ci kaw jabaram te nee na leen du may góoru ñaari jabar mel nañ ma droit ma takk ñett ba ñeent bu mel ni Makhoudia ak ki nga xam ne moo di Oumou Khayri bu ñu sëyul dina ma jaaxal parce que ku nekk commencé na jàpp coppati sa morom ëmb jeey na ba bi ban boucan la nar a indiwaat ci famille bi parce que bu ko Ndiaga Thiam yéegi dina metti trop parce que jàpp na ne sëy bi tas na Marième Sall bëggatul jay na ba ñëw te bu boobaa ëmb bu ko yëgee dina xam ne jur na surtout berkelle te loolu jaral na ko xaru est-ce que dafay bàyyi jay na ba daal ñëwaat ci kër gi wala ko fay bàyyi bu amee doom pour maxu fase ko wala dina bàyyi maxu dem jëlal jabaram appartement parce que maxu bu ko yëgee moom tamit dafay dem directement bëgg a jëli jabaram te du bëgg mu nekk si kër gi parce que jàpp na du fi nekkee yaayam sànk ko wala Amina. Moussa Sow ak Amina Moussa Sow seen relation dina àgg waaw wala déet maami Amina nee na ko benn pooj ma lise yow laa koy pooj jamono ji yow laa koy poojal ndax jamono ji mi ngi si contentement ak mbégte parce que jàpp na ne sëtam bi tooro da la koy may même Amina mi ngi si ay rêve parce que nee na ko maam bis bu may sëyi ba nga muur ma sa kool gi ñoom ñaar ñëpp ñu nekk si ay rêve mais Moussa Sow est-ce que rêve yooyu Amina am dina ko réaliser parce que Moussa Sow ñëpp jàpp nañ ne du tooroodo en plus trompeur la parce que nangu ko wax ban Amadou la keroog Amina nee na ko daan na génn ak benn certain Amadou ba mu xalaat Moussa Sow est-ce que da koy trahir wala da koy bàyyi si biir merci beaucoup lu ci mën di am rek ngeen wax ñu ko mbokk yi leen indi noonu tey seen chronique du jour mu nekkoon bété merci wéy leen di abonné nag tey partagé ci yeneen i vidéo